waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. mbokk yi, ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam afdalu salaati wa xeyri salaam, di feddali sunu njébbal ak sunu yaakaar ci rajaina wasilatina xabibina tabibina mawlana al cheikh ahmadu bamba xaadim rasul. di feddali suñu ak taalibe ci al muridil kabir ad dalili al sadiq di maam cheikh ibrahima fall baabil muridina wal muridaat. di ñaanal al cheikh muhammadul muntaqa mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal sëriñ amdi xadi mu sërif asan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu ñu naal ngir liggéeyal ko seyxul xadiim yàlla nañ ko motal ak seen sago. di nuyu ak a ziyaara mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo teew ci jotaay bi, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a bàyyi koo teew fi rek ñu ngi lay nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. di nuyu kilifa yu tedd yi comme ni ko sëñ daam waxee, dogal nañ ngànt ca ci seen kanam ngeen nekk fi ñuy yëkkati kàddu ci seen kanam, waaye nag dafa fekk ni ndigal caabi la, bu ëppee du tijj waaye bu yeesee du tijji. laa tafxalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi xaboli zahni. looloo waral rek ñu yëkkati kàddu yi, waaye amaana kon lottu nañ lool ci yëkkati ko. waaye di nuyu soxna bintu mi nga xam ni mooy wajuru sëñ baara. sëñ baara suñu xamante yàgg na lool, ndax daara ji nekkoon Mbóojeen xëy na ñoo ko fa jiitu njëkk ko fa jóge, waaye ca nañ xamante woon muy loo xam ni lépp doon rafet. wax dëgg yàlla mu doonoon koo xam ni cër bi mu ñu joxoon ca daara ja bële léegi day wëy waaye wàññikuwul. kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla defal ko tawféex, yàlla yokk ko, yàlla dali ko sutura ba lii nga xam ni moom la taxawal ngir liggéeyal ci sëriñ bi yàlla na ko sëriñ bi nangu ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine. di ziare nag ki nga xam ne moom kenn la ci man, du ma wax ci moom, muy sëñ daam. moom damay wax ni moom rek bu toogoon mën naa wax li ma war a wax, ndax xam-xam ba mate na ko, waaye fasaxatul lisaan ba itam mate na ko, muy éloquence bi. kon ñoo ngi lay ñaan yow Jóob yàlla defal la tawféex, ndax ak yaatu xol rek ak defaru rek am solo. damay wax ni doomu aadama li yàlla sàkk lépp li ci gën a riche mooy doomu aadama. li yàlla sàkk li ci gën a màgg muy nit, waaye gëddëb doomu aadama bala ñu koo mën a xam faaw mu defar jëmmam. fi ne boo gisee jëmm yu baree bari boo leen gisee xeeb doomu aadama, ndax na nit war a mel. kan muy nit? yàlla dafa bind doomu aadama ci ak matadi, nga xam ne al insaanul kaamil moom yombut, lu jafe la. waaye bokk na ca nattukaay ya ñuy nattee al insaanul kaamil mooy ku refal xoram, defal jikkoom ba képp ku mu jaxasool mu bëgg a mel ni moom. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni al birru husnul xuluq, al birru husnul xuluq. Yonent bi nee na ak mbaax dëgg, ak yiw dëgg, tedd nga dëgg, ak kawe dëgg, ak daraja dëgg, nee na mooy jikko ju rafet. rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidil awwalina wal axirin. ku yàlla bind Yonent bi ci gën sallallahu alayhi wa sallam. ndax ki jar Sëñ Tuubaa jaay nelawam kooku du kenn, te kenn du kooku. ki jar Sëñ Tuubaa laxasaayu wan ginnaaw ak njabootam kooku du kenn, te kenn du moom. ka tax Sëñ Tuubaa ni mesure buñ ko musa jëlal mesure bi day gàtt
ma bëgg koo daggal mesure bu ko jot tax ñu génne ma sama njaboot xusuuri qallat wal ahlu anni tafarraqat li mat illadi anhu madi qasiru loolu mooy mesure dafa gàtt ndax dañ koo bëgg a melakaan ci ay melakaan yoo xam ni rasulullah romb na ko mu ni ko labista siyabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kulla dafa am fu mu ko teg dafa am daraja jum joxe yonent bi dafa am martaba bu mu joxe yonent bi ndax le meilleur la prophète mooy Seydina Muhammad gis nga ñu koy melal dafa ni yàlla dafa tànn 124 000 prophètes tànn ca Jaysun muy 313 muy fakk ka dun tànn ca moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu jël première waaye mu tànn ca 25 def examen ci jikko ju baax ci tedd nga ci yaatu ak mën a jéggale mën a baale mën a jéggale xol bu sell xol bu rafet ka jël première muy Sidna Muhammad mu ni léegi bàyyi naa rang googu léegi dama cay tànn 10 personnes xool leen ba xam ci jikko ci melokaan mën a baale mën a jéggale mën a toloore xol bu yaatu kan moo ci mën a mel ni moom nee na kenn jël première te mooy rasulillahi ndax ba mu jugee dafa ni bixtu ilahi bil ilahi wa saara sirri annabi billahi waaye bixtu muradi bi muradillahi wa bil musarrati rasulillahi xam nga sama nameel mooy nameelug yàlla loolu doy war la xam ngeen loolu sëñ bi gars yi nañ taxaw seetlu bayti Sëñ Tuubaa yi man dafa am bayit boo xam ne dama ko comparé bi ko Sëñ Tuubaa wax ak bi muy wax bayit bi distance bi yàgg na lool mat na juróom-ñaari at ma seen wax jëm waxoon ca Matlabul Fawzayni daan ni wacsub qulubana ma'al jawaari lil birri wa taqwa bi jaahi naasi dégg nga dafa ni yàlla maa ngi lay ñaan suubal sama xol sëmbërtalal sama xol ci lan ci mbaax ci lan ci xol bu set ci lan taqwallah muy ngërëmul yàlla waaye nag ci darajey te nga xam ne ci la lépp di sellee ci moom muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nga bi mu waxee bayit boobu da ngay demaat ca biir diiwaan ya diiwaanu mel Baayil Xadim Sëriñ Tuubaa ni léegi jëlele naa sóob na ma jëlele naa sóob gi ma sóob sax léegi romb naa ko waaye laysat jawaari tamilu lil xaraam wala li makruhin wa fustu bil maram léegi romb na foofa léegi nee na sax foofu léegi yëmatuma ci sóob na ma waaye samay cër man Sëñ Tuubaa du jëm ci lu xaraam du jëm ci lu yàlla sib léegi romb naa ci jëf ay xaraam ak sib waaye romb naa foofa léegi xaraam ak sib moom Sëñ Tuubaa nee na man daw na ma léegi nag mujj mu ni léegi romb naa foofa ñu ko fan nga ne léegi muy léegi maa ngi ci léegi boo nee bërët jëm ci yàlla soo demee fa nga may fekk ma toog léegi foofu laa toog léegi boo nee bërët yow ak foo mën a bàyyikool Gabon bàyyikool Makka bàyyikool Madina bàyyikool fu la neex ci àdduna boo demee ci yàlla nga may fekk ma toog yajiduni inda malikin muhtadir kullu waliyin li jinaan yabtadir génn ci kenn nag kullu la wax kenn génn ci ñéppam ci biir waaw loolu mooy fa mu nekk yàlla fa nekk kenn du fa nekk ku dul yow ak moom loolu mooy loola waaw fa mu ne moom rek ka fa nekk ak yàlla moo tax gis nga Sëñ Bay Jaxate mi koy taarixal dani ko Cheikh Bamba yaa ma doy te yaa doy ku ne yaa doy wolof ak tubaab ak ku ne sa mbir doy na tubaab ak naar ak wolof day na sëkk góor ak jigéen ak ku ne ku koy sikk amul ci suuf ak ci kaw say mbir dafa ni dang népp jant tey yaa fi ne walla ko wax say mbir dafa ni dànk di jant yaa fi ne wa samsu raddaduhaa la waxoon fi lifqi taalihatin nee na samay mbir dañuy dang di ab jant te bu leen fàtte ni Cheikh Saad Abi neewoon na wa badrun munirun suma laaqa min qarbin samsan rifhan wantisaara fa yaa ajaban baabil mataabi mufattaun li kulli muridin raminhum jiwaara loolu la Cheikh Saad Abi waxoon waaju Cheikh Mouhamadul Amin kon nag sëñ Baara bu mel ni mel bu mu leen jaaxal ne waaye gis leen bàyyam ni mel xam nga dan ni kéwal du tëb doom jëbët xam nga loolu dafa olof njaay da koy wax waaye du jamono bii moom
jamono bii moom bokku ci jamono ji yaay sa baay baax lool sa ndey baax lool nga jaar feneen furul foofa kon bañ koy wax jamono yi Sëñ Tuubaa taxoon te kiwul du tëb doom jëbët bañ koy wax Sëñ Tuubaa tax damay wax ni bëri na baat yoo xam ni bañ koy wax Sëñ Tuubaa doo nga ko yelloo xam nga am olof Njaay dañuy woon sàmm du man kanam man ginnaawam Sëñ Tuubaa ni weddi naa ko mu ni koy yelwaan tegg ay armeel Sëñ Tuubaa ni weddi naa ko lu ci nekk danaa ci ñëw nag yaa ngi dégg ñu ni koy yelwaan tegg ay armeel Sëñ Tuubaa weddi ko ñu ni sàmm du man kanam man ginnaawam Sëñ Tuubaa weddi ñu ni lu tëgg tas Sëñ Tuubaa weddi kañ la yéen mu di taxaw atum 1882 ca Mbakke Kajoor la yoonu murid taxawee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lay taxaw ba ci soo bisu alxamis ajjuma sax la ñuy wax la taxaw mu wooteem ga ne ku bëgg gi ma bëgg ñëwal ànd ak man ku fi jàng indi woon wala jàng ak xam-xam demal wuti ko feneen man nekkatuma ci yoon woowa ñu ne ko wan yoon nga nekk mu ni rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat ñuy tëgg tas Sëñ Tuubaa ni wedd naa ko ndax yoonu murid ba mu taxawee léegi ñaata at la 1882 ba 2025 ñaata at la dañuy gën a gëm Sëñ Tuubaa de dañ koy gën a wóolu de dañuy gën a jëm ci moom de taraanga ji di gën a bari maanaam maqaam yi di gën a yokk ñuy gën a gëm sëñ bi di ko gën a jox suñu ñaq te bu njëkk milliard dawul am léegi ay milliards am bu njëkk million doo ko dégg da nga koy dégg waaye doo ko gis léegi ay milliards nañuy joxe magum ay millions kon Sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw tànki kanam la am waaye dégg nga la waxoon ñu ne kuy yelwaan tegay armeel Sëñ Tuubaa ni weddi na ko jumaay Touba ji armeeli Touba ñaata kër la yor seen dépense armeeli Touba laa am na barab yoo xam ne am na ñoo xam ne seeni kër dépense ba ci armeeli lay jógee am na facture courant yi jëmi armeel yi lépp ci biir barab bi lay génnee kon bu ñu wax naan ku yelwaan tege armeel ndax armeel yi borom Touba bokk na ci jamono jumaa yi borom Touba ji ak barabam yii ndax bokk na ci kon génn nañ ko ci yàgg na waaye sàmm du man kanam men ginnaawam loolu moom daa leer fii man dama cee gis lu leer nañ kenn waxuma ko ki jaar foofa ak Sëñ Tuubaa moo ma ko wax nit ku yàlla joxoon doole adduna la waaye nag li muy am doole adduna daa bëgg Sëñ Tuubaa yolu le ko dara doomam ci boppam moo ni ma sama baay daa jëloon ak kër goo xam ne prêt la ko jëloon prêt banque maanaam dafa leb ci banque bi jël kër gi waaye chaque fin de mois day fay 10 millions ndax kër gi 30 millions la ko jëndee nee na ma ñu dem ba jëmi jamono mu fay ñaari weer benn weer bi liggéey sama baay taxaw muntu koo fay gars yi bindal ko benn këyit ni ko bu dalee sàngam su jotee soo génnul kër gi dañ lay génne c'est parce que lépp ngay perte ndax délai bi nga waxoon daa jeex waaye waa ji góor ga di ko gëm Sëñ Tuubaa lool nee na ma ni dégg rek nee na ma nga ca kaw ak njaboot ga bis bi ñu war a génnee paa bi ci kër gi waa ji andi këyit googee ngir war koo xamal ni da ngay génn kër gi ba mu yëg ca escalier la jël benn jëm bu sol lu weex tal nee na gisuma jëmmam de gisuma lu ma mën a xàmmee ci moom de nee na mu génnee lu mel ni lu def nii ca gannaawam rek mel ni lu fa génnee loo xam ni mel ni enveloppe nee na bi ma ne ko jabuma téye nee na bi ma xoolee nee na gis ci xaalis bu weex tal nee na ma sigg di xool jëmm ji nee na mu gaaw ñetti escalier wàcc nee na gisuma ko nee na bi ma yéegee ci kaw daal ni leen yéen de mën ngeen a toogaat ndax di seen maam ji nekkoon fii ngeen nekk ak moom fii seen maam jooju fay na ko ñu ne ko ñun de kër gi ñun ak sunu baay fi ne ak sunu ndey ñun dong nga fi ne de ak sama rakk yi ñëpp a ngi nii toog kon kan moo war a fay xaalis bi nee na dafa mel ni yàlla daf ko nattu rek mu ni xineet yem ci foto ku tedd ki gannaaw gis na jëmm ji ni mel ak photo yi ni mel rek nee na moo xam ne jëmmi kii rek la mën a doon nee na bi mu ne dal seen photo bi rek dafa ne daal la commencé yow nee na bi mu ximmali ko ñu ne ko yow qu'est-ce que yàlla noo xew mu ni yéen ngeen ni photo boobee du seen maam du moo yéegoon ci kaw escalier wàcc dajeeg man jox ma enveloppe bi ñu ne ko déedéet kooku mooy jëmi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul kooku fa la jaaree ab tubaab la woon koo xam ne gëmul woon yàlla waaye fa la jaaree gëm Serigne Touba di am murid bu mag léegi nii may wax ak yow ba léegi mu ngi am murid la
kon loolu firndeel na ni tayam du man gannaawam waaye du man gannaaw man ëllëgam loolu Sëñ Tuubaa wedd na ko yàgg na ndax li ma lay wax yàggul 2020 la xaw ma 2019 yàggul barki démb moo njaale di ñeenti at ci topp di woo ba juróomi at yàggul barki démb la kon Sëñ Tuubaa luñ ko waxal damay wax ni mooma luñ ko jiiñ mooma luñ ko waxal mooma ndax ba mu ne jaarullahi habibullahi xalilullahi la daj ñëpp san ndax ci saahir nii rek sëriñ bi coono yi nga xam ne toggoon na ko sa waajur wi la gën a bëgg moo xam sa waajur wu góor la moo xam sa waajur wu jigéen la tey ji boo defoon njaaxum ban taj la ca pëlis ba amul jot bët bu set wala waxtu wu jot mu ñëw di la nemmeeku baa mu lay xool léeg-léeg dana jëlal ay bis ku baax ki nag ñun suñ jëmmi bopp yi suñ taq gi ak suñ doyadi gi ak suñ mata gi tax na mu bàyyi ay këram bàyyi dëkkam bàyyi ay taalibeem dem ci géej gi am fa juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer te suñ jëmm rek a tax kon kooka waruñu koo yemaleeg lenn war nañoo jël suñu yitte ji moo xam mu gàtt moo xam mu gudd la jox ko ci saahir ak batin ndax Sëñ Mbay Jaxate dafa am lu mu ko wax loo xam ne ñëpp ci war a bàyyi xel ndax dane Sëñ Tuubaa sa bët bi nga yére ay xol Mbàkke yow mi le ak sa noppi yi dégg ndee yi man laa la fa ragalee yow yaa ngi yër xol yi yaa ngi dégg ndee yi niy wax te mel ne déggoo gisoo lii doy na laa ragalee fu nekk yaa nga fa fu jëm ñoo ngi ànd di wéy puusal ma daw yow ku day daw sax lu koy rawale ginnaaw nag sëriñ bi day xool sa xol di dégg say wax foo jëm mu topp la yow jàmm bi war ngaa fexe ba doo gis du la gis ci lenn lu jëmmam ji du la dégg ci lenn lu jëmmam ji du la séen ci lenn lu jëmmam ji ndax sëriñ bi ba muy wax naan xam ngeen luy mennum xel mag ña wax ko lañ ca xam dane mennum xel mooy Ibra Fall daan na xelam dajul lenn lu dul man loolu nag Sëriñ Tuubaa wax ko ngir wax ko noonu rek waaye day jàngale ne Seera Fall mooy royukaay bi mooy delluwaay bi mooy àgguwaay bi kon képp ku bëgg a jëriñ ci Sëriñ Tuubaa jëriñ la mat da ngay delluwaat ci melaw Seera Fall te mooy tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi bañ a faale nag ku la ciy xas ak ku la ciy ŋàññ ndax maam Seera Fall bi mu ne dann Sëriñ Tuubaa jox ko léppam nga xam ne jamono jooja mag mu ñëwoon nuyu Sëriñ Tuubaa benn loxo mu jëflante ko ak yow ku ñëw wonoo Sëriñ Tuubaa ay teggin mu jëflante ko ak yow dégg na lu ne ci kër sëriñ bi àgg nañ ko ci di ko wax dof lu ne wax nañ ko nee na Ibra Fall de li mu déggul lenn dong la muy Ibra Fall wasin na te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm moo tax waxu nu ma ko waaye nag da ngay seetlu bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej ga ñëpp na ko Fall yawa kon Sëriñ Tuubaa da ngay nangu ñu la ciy xas ak di la ci ŋàññi waaye loola lu mu mën di doon rek bu mu la ca tax a dëpp bu mu la ca tax a gell ginnaaw ndax njariñal mbindeef yi mooy Sëriñ Tuubaa njariñal mbindeef yi mooy Sëriñ Tuubaa moo gën a rëy ci ñoom moo gën a riis ci ñoom moo gën a tedd ci ñoom kon bépp jàmm boo xam ne am na lenn lu la tàqaleeg Sëriñ Tuubaa na la wóor ne loola lor na la lor goo xam ne benn loraange mënut a weesu loolu yem ci Sëriñ Tuubaa daal ak tàmbale ci moom yem ci moom ndax ñun dañoo gis mag ña àndoon ak moom ku nekk bi nga ñëw ci Sëriñ Tuubaa bàyyi nga fa say rak wala nga bàyyi fa say mag wala nga bàyyi fa say bàyyi te boo delloo ca ñoom ñoo lay raamal ak di la sukkal ak di la dawal luñ am jox la ko luñ yor jox la ko doom juñ am tuddee la ko kon loolu résultat la boo xam ne dafa leer nañ ñi ñëpp commencé gis kon yem ci Sëriñ Tuubaa du xaña dara te damay wax ne bu doon day xaña dara sax yow jàmbi yem ci Sëriñ Tuubaa moo la gën a wëral dem ca keneen dafa am leneen ndax moom li mu daj ci yow ci saahir nga xam ne àgg na ci ne maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee Gabon julli gi ànd ak sëriñ bi julli googu ëggaliwu ko ndax bi sëriñ bi kàbbaree dane dafa mel ne lu gis lu toll ne loo xam ne tollul ni kaña waaye ëpp na janax dugg ci mbubbum sëriñ mi di yëngatu lu yàgg ba yàgg mu génn taq rip ak deret moo xam ne ci sëriñ bi du wàllu noonu jëfandikoo te suñu koo dàq nga xam ne coono yu metti yooyu ak tartar yooyu ak xat-xat yi ak tiis yi ba pare ñu koy ŋàññi di ko xas di ko wax lu ñaaw te suñ jëmm yi rek a tax kon ñun loola war nañoo koo jaral yam ci Sëriñ Tuubaa dëggal ci moom te lam waxoon mu bañ ñoo dal ndax dana jamono dana ñëw nit ñu bari danañ ma jox saaki suukar yoo xam ne saaku suukar yoo xam ne biir ga amul ay peñ waaye man la ma leen di fayee mooy saaku gerte yoo xam ne biir ga amul ay doom mooy yow mi nax Sëriñ Tuubaa yaay nax sa bopp ndax moom la ma waxoon ne lu waay dof du ma la nax waaye lu waay yeewu tamit du ma la nax kon jàmm ñi comme ci mën a doon rek la war sa diggante ak Sëriñ Tuubaa xam nga ko fam la toll xam nga ko la nga yëg ci moom xam nga ko jàmm ñi nag amul benn jàmm boo xam ne jaral na nga koy nëbbu li ngay dund ci Sëriñ Tuubaa ba li nga koy yëg moo xam ci colin la moo xam ci waxin la moo xam ca doxin la ndax Sëriñ Tuubaa ku nekk lam la defal da koo def ñëpp maa si gis ko kon loolu boo ko xamee waratoo nëbbu kenn dund gi ak yitti ji ak pasiyef bi fas yéene jàllale benn wolofal bu ñu defoon ci waxi réew mi nga xam ne da ngay dégg léegi kàddu yu bare yoo xam ne day wuute
ñun nag dañoo fas lépp luñ dégg baa nu gis ko danañ te way Sëñ Tuubaa. waa réew mi yéen seen wax yi lay jubbanti kuy wax lu dul daam daa yeyoo gàgganti. waa réew mi yéen seen wax yi lay jubbanti kuy wax lu dul daam daa yeyoo gàgganti. juróomi baat ak ñett naa ko dëpp mu jublu Bàmba mooy ko yelloo lépp. juróomi baat ak ñett naa ko dëpp mu jublu Bàmba mooy ko yelloo lépp. gaa yaa ngi teg ci seen morom yi jeexal ñu romb leen teg ci sëriñ bi géejal. yaa ko fa am it dañ ne kàpp réew mi te gaa yi nuy jiñ baat bi kenn du gar mi. yaa ko fa am te amuloo sëriñ bi yàgg la nga am na maytu suñ barab bi. te risque mun ta weesu ñàkk Bàmba mooy dëggi dansé wóor na yàlla buur ba. gaa yaa ngi naan yi temps yi day door dàqe ñu romb leen làq ca fan ñuy làqee. gaa yaa ngi naan man bébé yow laay topp ñu topp ñun Cheikh Bàmba jox ko lépp. gaa yaa ngi naan soo amutoon ca guubul laa lay waree ngir yow de yaa saa kuupul. ñu romb leen tey wër ki gàddu ruu yi ci xasidaam ci guddi ak bëccëg yi. day daw amut arrêt di dégg naa ko ñàkkob arrêt ak mooy la moytu leen ko. dellooti wax leen Bàmba moo dellooti wax leen lamp mooy saxaar bi waaju ko sóobu xam ne Bàmbaay gaar bi. man dégg naa it gaa yi naan dafay xaar man la ñuy xaar lay laaj te kañ la fay jaar. ma romb leen te ñëw ki mustafaddu te it lu waaye am moo war a nga seddu. ay wax bu jib mooy Bàmba lépp léeb la lu man di doon war naa ne ay bàkkaar la. Cheikh Bàmba xëy naa te gàddaay fépp yaa ma jaral ka yor la ngay wut te booy dem am ko nga la xëyal. yaa yor njariñ yépp man ngay naa fi yow abadan yaa sedd saa xol te dal saam xel te yaa ma gënal. mbooleem ñu baax ñépp yow lan topp yaa mat a gëm ku weesu Cheikh Bàmba waaju jublu lum la manal. ku xëy siwul Bàmba gontoo Bàmba fan ne diñe ku xëy ci Sëñ Bàmba gontoo Bàmba reere ndawal. ku yewu day teel a jox léppam sëriñ bi mu yor nan roy ci xàll xalilullahi moo di ndigal. maam lamp mooy yoon wi moo jub leer na yegg ba sës ku teggi woonam mi fu mu jaar bukki def ko ndawal. maam lamp séenul ku mooy Cheikh Bàmba kii mu toroy kuy déglu aw yiw wu dul roy lamp bu mu sonal. nan yem ci Sëñ Bàmba sax ci sant ak di ko way moom rekk a taaru ku dul moom ñaaw ga moo ko sonal. sa taar bi moo law ci mboolem gaa yu baax ya fi woon kun gis ba koy naw borom Tuubaa de moo ko sagal. sa gaa yi lay way de ñoo gën fopp gaa yi ni way ku yeewu day xaddi fam nekkoon te doon sa géwal. Masamba Jaara sëriñ Muusaa Ka Mbay Jaxate Mor Kayre See Ibra Jóob yow rekk ri si géwal. yaa ñàkk am nawle ci yaay kenn du la xam te gaa yi lay kañ leen xam rekk leen di fesal. wuy yooki wëlliyu xut boo xaw su ñépp a ci yem kenn mun ta xam Bàmba fóore kàng ñi bu nu sonal. xam-xam xamul Bàmba du nday tax nga yëg la mu doon te képp kuy yëg da ngay yéeg yegg daal di sësal. ku xam ne Sëñ Bàmba mii mooy yàlla kenn rëwu ko ku xam lu dul lii firul sax ijji mbaate dëlul. ku foog ne daam maas la kon saa baay la waaye du mii kaa xam fa njaareem ku am ak tedd moo la teral. nan wàññi coow li taber Cheikh Bàmba mooy li nu war kuy wax lu dul lii sa wax déggun ko bu nu la jël. assalaamu aleykum wa rahmatullah.